ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxygène TV may amati mbégte ak kontaan te di jàkkaarloo ak yéen seen xarit seen soppe Sista Éminence moo ñëwaat ak yéen ci kër gi may nuyu ñëpp fépp fu waay nekk maa ngi la fay fekk di la jox sama loxo naan la asalaamaaleykum may nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee may nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñu dëddu yàlla xaare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw may nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi yàlla fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee tey nag seen émission li si kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci leneen nee naa leen li si kër gi dañuy xool li nga xam ne moo tilim ci biir kër yi ñu koy génnee di ko raxas ba mu set di ko delluwaat ci biir kër yi may nuyu ñëpp di sant ñëpp dinaa leen tey seen émission li si kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci beneen thème muy lan mbaax nee naa leen mbaax alalu yàlla la ndax tey da ngay gis nit ki nga xamante ne dafay bëgg baax am koo xamante ne mu ngi toog na ko fii doo fi baaxee am koo xamante ne mu ngi nekk ci yoon bi nga xamante ne neexul kenn mu bëgg a génn ci yoon boobu pour mën a dem ci yoon bu baax waaye da ngay gis nit ki nga xamante ne moo ko war a xelal wala mu war a koo waxtaan ak moom wala mu war koo woo yedd ko ba xamal ko yoon bu mu war a jaar déedéet da koy gën a encouragé ci yoon bi mu nekk te defe naa ne loolu daf fee bëri ndax tey ji nga baax fi sax nattu la ndax da ngay gis tey ji ci réseaux sociaux yi ki ngay gis da ngay gis nit koo xamante ne dafay def lu bon di wax lu bon di def yu bon yu ne mu ko mais da ngay gis day bëri ay flow day bëri ay commentaire ñu koy encouragé di ko wax naan ko nii la waxeel nii ni ngay waxee noonu la te la lay leer na kii li muy wax tegu ko fenn ci lu bon la wala loo xamante ni baaxut mu ngi koy def mais yow yaa ngi ko ci encouragé ba nga xamante ni dinañ ci yàqaale ñeneen ñoo xamante ni waruñ ko woon def nit bu nekkee ci benn yoon boo xamante ni dafa bëgg baax wala nit ku nekk ci yoon boo xamante ni mu leer na yoon bi mu nekk ni baaxut yow mi nga xamante ni xam nga ci dara mën nga ci dara waxal ko ba nga xamante ni dina mën a génn ci yoon boobu mën a jaar ci yoon bu baax bi mais tey da ngay gis tey nit dafay bëgg baax am ku nekk ci wetam ne ko fii doo fi baaxee mu ngi koy waxal lépp loo xamante ne lu bon la di ko wan yoon bu bon bi dinaan ko defal lu bon defal lii defal laa mu leer na ne nit li yow kii li nga koy wax sax baaxul da ngay gis nit sax day xuloog yaayam wala mu xuloog papaam xam nañ ne loolu baaxul mais tey jii la moo tax tey bu ñëwee sam yow ngay ànd ak moom nekk ak moom ku dégg ba cëg su baax ngoon doo koy yedd nga wax ko ne ko tey jii ndey du morom wala nga ne ko bàyyi du morom déedéet da nga naan koy pourtant yow yaay def lii seen kër yow yaay def lii seen kër yow yaay def lii yaay def laa waruñ laa def nii waruñ laa def naa loolu noonu yëpp ci lan la yow mi nga xamante ne yaa nekk ci lu bon nga bëgg ko encouragé yow pour mu nekk ci lu bon wala muy def lu bon comme yow ni ñu koy defee nit bu nekkee ci yoon bu baax encouragé leen ko ba ci yoon bu baax boobu mu nekk ci ba mu mën cee màggaale nekk ci yoon bu baax bi mais bu nit nekk ci yoon bu baax nga koy encouragé nga koy déstabiliser ba nga xamante ne day bëgg a jël yoon bu bon bëgg cee ànd ak yow nit bàyyi leen di xool nit ki nga xamante ne dafay nekk ci yoon bu baax bëgg cee dox wala mu nekkoon ci yoon bu bon bëgg cee génn dem ci yoon bu baax nga ne ko fii doo fi baaxee fii doo fi baaxee fii doo fi defee lu baax li ñu nekk ci loolu ngay nekk par force loolu baaxul àddina ngeen ci nekkee nañu jàppalante di def lu baax saa su ne ndax baax alalu yàlla nit bu nekkee ci lu bon di def lu bon dee leen koy woo di ko yedd naan ko lii kat ngay def neexul lii ngay def baaxul mais toujours dañuy gis ne yéen da ngeen nit ñi nit da ngay ànd ak moom sax mu war la yedd wala mu war la waxal lu baax sax du la ko def dalay nekk day nekk di def yoo xamante ne pour yow nga mën a mel ni moom pour yow nga mën a mel ni moom te yooyu daf fee bëri surtout tey ji léegi da ngay gis da ngay nekk sa plateforme nekk sa site toog jàpp di yekk lu bon nit ñi di wax nit ñi lu bon di leen sosal yu bon di leen waxal yu bon pour lan loolu mais da ngay gis nit ñi si boppam dañ lay encouragé wax nga dëgg li ngay wax dëgg la li nga def nii parce que yow yow miy wax loolu sax xam nga ni yow lii ngay wax nii sax amul wala lii ngay def nii yow bon dong moo la ci tax a jóg du lu baax loo war a def baax leen nañ leen raxas suñuy xole tey def lu baax saa su ne ndax mbaax alalu yàlla nit bu nekkee ci lu baax jàppale leen ko ci ba mu mën a yàgg ci lu baax li mais nit bu nekkee ci lu bon yow mi nga xamante ne yaa nekk ci lu baax jàppale ko gindi ko ba mu mën a dellu topp ci yoon bu baax bi lii laa leen indi loon seen émission li si kër gi seen xarit seen soppi Sista Éminence ma leen di joxati rendez-vous beneen yoon incha allah ci beneen émission di ci kër gi ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte